يؤمل منك فيدان بالتوالي شيخنا التيجاني شريف من مجاكلوك من مجاكلوك أرسل لجس ndeysaan wallaay su ma gisee ku ma jaarale ak alsaan damay damaa ko dàq fuuf kooku ak a laqale Seexuna Tijaani Sharif waxara bëgg na Cheikh si jàdd fi ni jóg yenn ko dey wa yaa badran yisiu bi kulli qutrin ki ngay wooteel at mu ne yuniirul kawna يهدي للجلال سار كي غاي ووتل ادمري فغازا قلب عبد زترابين يؤمل منك فيدان بالتوالي شيخنا التيجاني شريف شيخنا التيجاني شريف شيخنا التيجاني شريف تاج الاولياء سواجه ايوه تاج الاولياء وينا سرين مودة سنينا ومالي غير بابك من ملازي يا سيقي فجد لي بالوصال استاذ إبراهيم فصل مولادي للمحبوب شيء فسر مولادي للمحبوب شيء أسق على المريد من نساني لنا كتبناك دومونا تبناك مودوايونا تبناك Oustaz Mouhamed Wade lu bokk day du roo Serigne Maodo surtout Seydi Hadji Malick moo ne tabanaaka doomoo naa la turandoom ne ana murabbika wa anta waladi wa sayquka al abaru kulla musnadi faturuk jamia ma bi akhasta حتى أفوز كل ما ودا من خير قلوة والاختزال سبحان ربنا الدائم الكمال يوسقنا التيجان ولم يموت من يحب سيخنا إلا إذا سار بلنا خنقدي وليا بقنا ولقني ولاية المنى شقنا التيجان شقنا التيجان ونكبرناك دومونا تبناك الرسول وقال إني مرقيكم إلى سبل المعاني سرين مودة سنين وأخطاكم جيارا باي مودو خير ويردي بهين الفلاق بلا جدالي فأنت القدم والقدم المكنى أبا العباس يا حسن القصال يوسقنا التيجان سريف بام نكو wax deug ختم الولاية ما خفى أمر بي ختم النبوة جد ولا لمن تيجان لا أستاذ ومن يونا ختم الولاية ما خفى أمر بي ختم النبوة جد ولا لمن مولا ولي مولا ولي مولا ولي مولا ولي
waxana sopp Cheikh Ahmed Tidiane man naw naa leen ca yàlla bu baax yow Seexu Tijaan yow Seexu Tijaan soppe Seexu Tijaan yow Seexu Tijaan yow Seexu Tijaan yow Seexu Tijaan yow Seexu Tijaan Seex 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 Tijaan boole wali bay muudu boole mulli man naw naa leen ca yàlla bu baax gannaaw ba jaayante naa ak Seexu Tijaan wax leen faayilan an ko way ci wolof ndax mooy ci wolof kon ci xol loxo ca kaw lu naa big sa njël ay pitax ci garab yi tawat naan nga di ab li ci mook loxo ca kaw bi pitax naan ko ndax war wu dar waa garay yi pitax naan ko ndax kaajuma wóolu ma way bi di jooy kutug kutug soo amul fadu nag doo jaxam aw aba jeng ko fi gis muy nelaw ab cofeelam matul bu cofeelam matul ay batam sax awuleen ma danoo sim nelaw yaa ko tal ay waay sunuy bat dura loxo ca kaw danoo sim nelaw yaa ko tal yow jënd sunuy bat dura boole wali man law naa leen ca yàlla bu baax gannaaw ba jaayante naa ak Seexu Tijaan yéen gaa yi Cheikh yi lii day na bég lii day na teg lii day na yaakaar soobu yoonu Tijaan yaa Seexu Ahmad Tijaan ibn Salimina ci biir gi dëgg la foofee waa di nu baana Seex Tijaan cër yëpp yaay ki ko moom Seex Tijaan góor yëpp yaay ki di toog at mi yaa moom Seexu Tijaan wax leen sunu xol yaay di ma jara siyaar naa la sunu xol yaay Oustaz wat man bëgg naa dellu ca Seex sunu xol yaay ci bëgg def siyaare Seex Tijaan loxo ca kaw wax leen sunu xol ana soppe Maam Seex Omar ko de Adama ay satal sire demba Ali Muxtaar canna bi waliya ma de di jude mundo sunu xol yaay bi yaa ma ko sol billahi may asayxi Seexu Tijaan sab jaama gi man aw Seex yow li may dili yaakaar naa Tijaan ay Seex Tijaan soro ma jàppuma jàppale ma pingalam bul ma seetaan Seexu Tijaan ba foot ma laabal ma loolu dëgg la akole ma loxo ca kaw ba foot ma laabal ma gënnal dëgg la akole ma ba foot ma laabal ma gënnal dëgg la akole ma ba foot ma laabal borom dilim sa dëgg la akale ma loxo ca kaw ka foot laabal borom niknas borom dilim sa dëgg la akale ma loxo ca kaw dëgg la akale ma loolu dëgg la akale ma fii ci la banu daje jannaatu ridwaano maa ngi lay nuyu di la ziar baax tabaarakallaahu yow suñu kilifa nga suñu mag nga suñu papa nga suñu kilifa nga ci boor yu bari
te dangaa bokk ci ñi nga xam ni dangaa fekk démb te man Oustaz Ibrahima Kabor mi su ma ko mënoon a weexal ngir ma effacer sama démb dinaa ko def te yow da nga koo fekk sama démb daa bëri yu yéeme lool jamono yi ñëw ginnaaw raay ci yow Maxtaar Baro jamono jooju Oustaz Wat xam ne ni boobu Oustaz Pape Sarr comme sëñ Sam ni ñuy amee ay calendrier conférence ak gàmm boobu calendrier daayira la woon waaw boobu mel lu comme ni nga xam ne Sam day dem fii woo ma ne ma demal ma fële boobu sax dañ daan déparé poste caara yi bu ñëwee ba ci arrêt bi Sam moo yor ñaar fukk wala ma yor fukki dërëm léegi xam nañ ni bu ñu demee buntu Pikine 100 francs yoruñu ko dañuy fay fukki dërëm na arrêt ñaay la ñuy wàcc ci foofu ñuy jaayee bunt yi waaw Pak Lambaay bu ñu wàccee foofu bëttee noonu génnee xuru naar foofu ci daara lënd bi saa bu ñu paree benn mbokk maam benn taali maam borom Touba ndeysaan mooy nekk ci arrêt ba xaar ñu ba 2 heures matin yóbbu Sam lu mu yor ba dee téeméer rek 300 ak jox ko altine sopp da baax bu Pikine mardi soppe jamin mercredi daara Ridwaan yu dukkeen daan gàmmal jeudi gu daajum Pikine vendredi daara xadara paa yi altine soppe suñ mbay mën soor yàqee nanga nang ba dimanche chaque jour daayra te bu ñu demul foofu rek ñu ngi ginnaaw raay nekk ci Oustaz Mouhamed Wade mii dëgg yaa ak ñoom Maxtaar Barok aale loolu dama ko fàtte mukk saa ma demee ginnaaw raay wala ma gis la rek image yooyu mooy ñëwaat te xam nga xawaadisul xayri laa tan saa wala ba'udat la siñ seex waaye tamit xawaadisul sarri laa tan saa wala ba'udat waaye yi yooyu ay passé yu rafet la macha allah yu ne Oustaz Ibrahima Kabor mi nga xamante ni moom Ibrahima Kabor moom suñu soppe la sama bos la sama lépp la dëgg yàlla nuyu alxaaji Malick mi Maodo Dia soppe Seydi Jamil ana Seydi Jamil la bëgg ak yom Baba Dieng nuyu nag tabaarakallaahu Oustaz Pape Sarr mi nga xamante ni moom maa ngi moom kenn lañu sama soppe la ni ku baax la bu fekkoog nag sama waa ji nga xam ni damaa ba Muhammad di nuyu baax Baye Moodu man jàngat bi laa koy wax ndax moom Baye Moodu ku mën la muy def la macha allah waaw xam nga buñ nee diw daa mën a sàcc buñ laaj ba xam ki mu sàcc ko wax déedéet ndax amaana kooku xamul ko mën a sàcc dañ koo sàcc mais dañ laaj ba xam sàcc yee ko wax waaw te su ma nee Baye Moodu mën na jàng dañ laaj kan moo ko wax bu nee maa ko wax rek ñu naa ndax mënuma jàng waaye yeewu naa ci dëgg yàlla yeewu naa ci mënuma nag maa ngi jàng ba noppi maa ngi jàng ba tey waaye Baye Moodu mi dañoo daje keroog mu jàngee xeetu njàng moo xamante ni moytul ma jàngkat boo xam ne foo gis day daaj ndax rajo seeg yëpp a ngi jóge ci daaj kon moom ñu ngi koy suivre suñu raq la suñu fierté la ndax fekk nañ yu bëri ñu leen koy gën a dénk gox bii ni nga ko soppee gën a yokk ñu ngi jégal bëggoon nañoo teel a ñëw waaye bari ñi lañ jóge jaaroon côté gàddaay ak fii ci marché jeudi